asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara di leen baal xaq di leen baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñaan yooyu ñu koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi di leen ziyaara ci àjjuma ji di leen wax jumaa mubarak comme niñ koy ànd ak yéen rek ci tegtal yi ñuy faral di kon di leen ko baaxe léeg-léeg ci bis ajuma bi waaye tey nag dañ leen indil xam-xamu cosaan mooy xam-xam yoo xam ne ci gàncax gi lay bàyyi ko te li ci ëpp muy xam-xamu gaat nga mooy alxasan gaat nga nag yaatu na ndax am na ci diine sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne dafa bëgg gaat nga bu rafet Yonent bi daana gaat nga nag ci wàllu faj ma la ci may tey muy yaar yu am solo benn koo xam ne day ëmb te ëmb bi ñaare du toog bu demee ab diir mu yàqu beneen bi koo xam ne dafa bari gàllankoor kon ñaar yooyu yëpp am na solo muy yaar yoo xam ne yaar yu am solo la kon gaat nga xam-xam la bu wér li koy maye nag daan ñu déy la ko wala nga yàgg ak seetlu yàgg takk bu dee koo xam ne day faral di ëmb bi du yàgg ci moom day wut bant buñ sànni ci garab mu takk maanaam bant boo xam ne daa takk ci kaw garab comme boo demee ci lu mel ni garabu guy yu ci bari danga ko fay fekk ak yeneen xeeti garab yi nga xam ne gone yi dañuy sànni di àjji lu mel ni màng wala xeet yu demee noonu bant boobu nag nga xam ne laalut suuf boo ko amee nga wut ci am galan ñaare koo ko takkal koo xam ne day ëmb bi faral di ci bu ëmbatee yàlla mën na ko dimbali non nii bant bi tagee ëmb bi du yàqu beneen biit ki nga xam ne dafay bari gàllankoor wala boog dafa bëgg mucc ci gàllankoor rawatina ndaw moom gàllankoor rek ko mën a yàqal ak gàllankoor bu mën a doon da ngay wut reen boo xam ne dafa galan aw yoon nga xam ne dafa traversé reen bi demee ci àll bi da nga koy faral di ko gis dafa traversé yoon jàll ci beneen nga xam ne yoon wi ko cay jaar faaw da nga koy jéggi loolu it mag ñi daanañ ci liggéey koo xam ne dafa bëgg mucc wala koo xam ne dafa bari gàllankoor bu ko defee nag reen boobu boo ko wutee nga fexe ba am ci ñetti galan yu ndaw nga takk ko ci sa ndigg noonu nit ñi di ko fa bàyyi di ko jéggee ka jàll bu soobu yàlla noonu lañ la fay bàyyee yow it kon yi xam-xam na yoo xam ne xam-xamu cosaan la yoo xam ne mag ñi daanañ ko jëfandikoo ba noppi xam-xam yu wér la yu amul benn sikk sàkk doo ci ne di bindantee ka def ay yëf te lu gaaw la te lu efficace la kon mbokk yaar yooyu lañ doon indiloon te ji àjjuma ji doon nañ ko ziara kon mbokk mi mu lay way ngay fàttali ngay abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci di koy dundal ak di ko yëkkati. Asalaamaaleykum.